kon nga ñu dem fitchee man duma tëdd ak kuy dox bii lay tëdd suñu bakkan yëpp fatt na ndax ay doxot moom tuulam mais tuun dañ koy dressé moom tuulam te ñaan ko kii day tëdd ak taatu neen ba andi ko suñu kanam taat na nu ko tëdd du tëddee taatu neen suñu tëddee wul tuun ci diggu ëtt bi bu ko defee ñu xam ne yarul taatam de doxotam comme bato buy démarrer bu fa doxate moom li moom amu fi ku fi doxotaat dañ ko war a génne kër ñëppay doxa fi ñu fi toog ñëpp dañuy dox léegi nga ne ma ndax doo dox père man waxuma ak yow sa doxati bàyyi xaw ma noo koy tuddee Moussa tuddu ko de yaa ko tudd eh man duma sam morom laa wax te nga wax a malikumba daa xee daa ko gën a xeñ yow mi bañ ndox parce que ndox mi dafa sedd loolu nga tëj sa gat malikumba yow soo moytu naa la ray baka yaa la du yow Moussa rey na sans femme dëkk ba rey naa ba ñaari mbaam xuux ñaari mbaam xuux baaka mburu laa leen dul ci tàññu bi saane waxal a kii yow mbaam nga rey moom ay nit la rey bayru malikumba góor yàlla la maa la ko du taat yow rek loo de waaye est ce que doo ñëw ñu may na malikumba bëgguñu yaa xam ñoo vraiment sama gars yi bëgg nañ ngeen dem abonné suñu compte YouTube ak Instagram si yéen lañ yaakaar te ku bëgg a jàllale ay publicité suñu numéro muñ suñu bio bi soo fa demee contacté ñu dañ la waa dem leen ngeen abonné ci Instagram dégg nga bu leen fàttee loolu ah konaa kii dama yàgg dof lillaahi wala ngir yàlla sama coupé la